Cheikh Fall ma toog mu ne ba mu dajeeg Cheikh Ibra daje bu loolu dafa gudd ne Cheikh Ibra da ko ne sa kër gi julli laa la fi ñaanale ne ba Cheikh Ibra kàbbaree la daal di sëlma ne xaw ma kañ laa koy man man de suñ borom moo santaane julli waaye man Yoro Fall fu ma kàbbare yàlla yebal wali yi dund ak yi dee yëpp ne leen dem leen fekke julleem gi ñu ànd ak man di riir ba dootuma xam li may wax nee na fu ma kàbbare rek ku yàlla mës a bind ngay ko baax da nga teew ci julli salaatul aarifiina xam nga moo tax nañ góorgóorlu bu baax a baax te bañ a gis dara rek ne lii la ëpp naa def waaw kon nag ñàkk jullik Baye Fall loolu moom lu Cheikh Ibra am ci diggante suñu borom la sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg fan yii lu mu wax nee na nañu Baye Fall ak seenu jagle nañ leen bay ak seenu jagle